day bokk ci waxtaani biir néeg te fi am pénc la muy lenn ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak xasida yi ndax lu waay gàtt-gàtt xam-xam xam ne magi Cheikh Ibra yi fi mujj te Cheikh Ibra yaral leen boppam xasida yi liggéey nañ ci liggéey bu rëy bu mat a waxtaane bu ma ci tuddee ñetti mag rek day doy sëkk su ko defee waa kuréel gi nag mën a tàmbali njàng mi ndax fekkoon naa ñu toog ba nëpp maa ngi koy tuub nag muy ku ñuy wax Baye Thierno Sall moom gébb ak ku ñuy wax Baye Mor Ndiaye tomb bu deel moom it daaree gébb la yaroo ca Cheikh Ibra ak ku ñuy wax Baye Modou Wade jës daaree guñ ngeen la nekkoon lu ma leen nettali fii nag ci Cheikh Ibra ku Cheikh Ibra yaram moom ko wax mbaa ku Cheikh Ibra yar Baye ndax àdduna bépp ngi jàkkaarloo ak ñun te kilifaa ngi toog te it ñiwewuma Cheikh Ibra ñi gu toll ne toog fi naan foog naag yaakaar na déedéet diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko laa lay wax wala diw nee na ma baayam nee na Cheikh Ibra nee na waaye ñii mën a tuddal nag bari nañ ndax damay ber moom Baye Cheikh Ndaw ndax daf maa jege du ma ko tudd bu ma neexee waaye daa ngeen dégg ku ñuy wax Baye Aliou Ndiaye maam Jaar waaw maa ko xamoon bu baax ndax moo ma yar amutoon kër sama kër maam Cheikh Ndaw la dëkkoon ndax moo ko defu murit mu nekk ak moom benn doom la fi bàyyi Baye Cheikh la yaakaar moom lañ ko tuddee maa ngi moom a dëkk Baye Aliou Ndiaye Baye Cheikh daa bëggoon jës bu nag lool waaw خلقا وخلقا سهرا والمسوقة لم يرى ولم يرى في سيم وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سهرا والمسوقة لم يرى ولم يرى في سيم الدسر boo gisee Baye Aliou ñi ko xam jërëjëf ñi ko xam nañ ne sañ-sañ bi mu yoroon bokk na ci lim dencoon ci soxna ci biir këram moom Baye Aliou Ndiaye maam Jaara lim bu nu toll kenn mësu koo dégg ci li ko may nag laa leen di wax tey nii nga def la na der ci kanamu Cheikh Baye Cheikh jës bu waaye Baye Aliou nag tegu ko ci basan bi da ko doon xaaju Baye Cheikh na bërit jug na ko xaaju boo xaaju ba téere bi jeex fasan na la ko muy soxna waaw xaaju boo xaaju rek fasal na la ko muy soxna Baye Cheikh di xaaju ba téere bi jeex lu toll na lam xaaju lépp Baye maam Aliou Ndiaye denc na ko ci soxna Baye Cheikh a ko wax mag ñooñu nag xaside yi ci lañ doon dox gis nga Baye Mor Ndiaye tomb de xaside ak Jaalibatu Maraaxib moo doonoon buntam ci la daa dox Baye Cheikh boo ubbee wakkaanaa xan bii dem ci maha balaa yi wa maha amra di jooju man moo jur sama baay am naa lu ma wóor ci ne xam naa bu wér ci lii may wax Cheikh Ibra Fall nee na ko tegal sa baaraam ci bayit woowu mu teg ca mu ne ko su nit ñi xamoon li la ci bayit bi wopp dootu am tu soxla yëpp dana faju waaye lii lépp ma leen di nettali nag la ma ca mën a woddu te wax ko laa leen di wax waaye la ca des mënut a génn ndax waxtaani biir ndek yi waaye Baye Mor Ndiaye tombu del daana toog ci benn jataay jàng junniy Jaalibatu Maraaxib loolu moom par xalwatu la ko daa duggee waaye bokkut ak fanweer ñeent fukk ak benn yi daan xëy di ndékkee comme ni kafe Tuubaa ci moom te Baye Mor Cheikh laa ko yar su masaana xëy juróom-ñaar téeméeri juróom-ñaar fukki junni basmala ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar lay def ci kurusam su noppee teg ci ñeent fukki sorti Yaasin ak benn su noppee teg ci ñeent fukki maraaxib ak benn boo yéen fan tey si rek loolu comme café Touba ci moom Baye Mor bu xëy mukk te defu su noppee jël kurusam gii moom ñaari tur yi la amoon ñu daa wér ku dajut daam dajoo ku dajut daam dajoo ku dajut daam dajoo mbaa mu naan xoola barkeb kookee lii mooy tur yi Baye Mor Ndiaye tomb leen daa wér ci kurusam te Baye Malick Ndiaye ngi dund waaw Baye tomb waaw te nee na
soo masaan di jàngi xasida ak jaani ba àgg ci salli wa sallim na yaa fataahu alallahi suma taxul miftaahu bàyyi moor nee na lu ma laaj sama bor bu def ko ci saa si jox naa leen ko addiyee Cheikh Ibra ba yi di woowu addiyee kooke wax cay kooke cay kooke jërëjëf waaw mbokk yi jóori nee na ñu ñëw teral sëriñ Mamour Ndaw mii ngir jënd Seera Faal ñëw leen jox ko addiya Seera Faal ma seetaan nag ma ñeetaan rek ay tomu gaaw moo tax xasida yëpp xasida yi Cheikh Ibra Fall xasida yëpp xasida yi Cheikh Ibra yëpp dadaa durus waaw danaa ci dégg dadaa durus Cheikh Ibra dadaa durus man teg naa sama bët ci ay xasida yu mu daa durus ca njaarim maa nga ca gaal yi ñu denc dadaa durus tamam Cheikh waaw moo ci mënoon ñëpp mag ñi itam xanaa xamoo leen ne mag ñooñu sax comme ku mel ne Baye dan defe naa Baye Nis Baye ngi fi toog xam na li may wax Baye Mahamadan Touré moom wàcc na waaye Baye Cheikh Sylla ak ñoom ña nga ca kii la Baye Ndiass ñoom xam nañ li may wax magi duruskat yooyu fi des jeexitali ñoom Baye Mor Ndiaye tombu del lañ ñoo leen toqi waaw mag ñoo leen toqi moo tax boo xoolee sax bisu Baye Mor yeeg Baye Thierno Sall yëpp ñoom ñoo ko seere di ko def Baye dana daa def bisu Baye Thierno Baye Malick Ndiaye def bisu Mor Ndiaye tombu del mag ñooñu ñee leen toqi ci xasida yi magi Cheikh Ibra Fall yi ak Baye Modou Wade gis nga xam ne Cheikh Ibra Fall mas na ko nag kàngum Alxuraan dem sawara mu ne ko waaw mu ne ko waaye kàngum gisul dem sawara Cheikh xasida yi nag ndax mag ñi dañ daan Cheikh Ibra dañ daa romb ñu ko daa cokkaas gis nga ki ñu daan wax Baye Malick Ndiaye te daa yéeneel sëñ bi mas na ko Cheikh Ibra mas na ko romb mu naan ma fii xaaral na bi Ousmane ya sama Cheikh Ibra Fall na ko bokkuma ak Ousmane de jërëjëf Cheikh Ibra Fall na ges na ko bokkuma ak Ousmane de déedéet bokkuma ak Ousmane de am na bis da koo romb naan sëñ mu kabbaru mu ne Malick Ndiaye nga waxati de waaw Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke sëñ Abdou Lakaram moom Cheikh Abdou Lahad jërëjëf Mbacke ci jërëjëf Mbacke xam nga ne lii day sëñ bi kéemaan la démb rek la woon bis Cheikh Abdou Lahad addiyee Cheikh Rafal kon lii dal nam xel lii ñu gënal ngay dem ci waxoo sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal dong la ñuy wër waruñu leen moo tax Cheikh Ibra Fall nag xasida yëpp ay xasidam lañ waaye tuxfatu nag mooy Cheikh Ibra moom waaw mooy Cheikh Ibra nag ah waaw mooy Cheikh Ibra nag moom tuxfatu moom mooy Cheikh Ibra ndax maam Cheikh daana tiim ku koy jàng mag moo ma ko nettali dama Cheikh Ibra Fall daana tiim ku koy jàng mu ne tey sëñ Bamba day fekk góor mu tëdd mu tàng ca dënnam di jox góor ñi mooy lan mais nee na sama dënd bi la ko sëñ Bamba tànkee xasida gi waaw mu tuxfatu mooy Cheikh Ibra waaw saam Cheikh nee na murit bu ko mokkul ak góor gu xarafu te yam waaw léegi nag kon jëmm ji toog di doomi Cheikh Abdou Lahad Sëñ Abdou Lakaram dafa am lu may nettali ci pas-pas ndax Cheikh Ibra Fall dimbali ñëpp ngaay gii Baye Cheikh Ndiaye daa bay fii la ko Cheikh Ibra Fall joxoon digal mu dëkk fii waaye li taxoon mu dëkk fii it mbir la loolu laa leen di nettali daana wax ne kuy dund ci nekk te ne ci kaw suuf da nga ma umpale man waaye ku faatu ba am ñetti fan ci bàmmeel di nga xam ne taxoon Cheikh Ibra bàyyee ma ngaay waaw Cheikh Ndiaye daa bay waaw moo tax ngaay dëkk bu am wàccuwaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ba sëñ Moussa Kanaan leeram di sar ba ak si Thiès ku ñëw mu diw la ba nga fees lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga boo fa ngaay mexe ne sëñ Cheikh Anta Mbacke xalifa Daaru Salaam mi ngi ci yoonu bi di ñëw ànd ak kilifay dëkk bi kon xiste bii may nettali te delloo kàddu bi maa ngi koy wax ci Sëriñ Abdou Lahad lum nettali ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baay Mouridina sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne waxoon naa ko fii démb ci guddi bi sëriñ Saliou bi sëñ Modou Aminta di liggéey ke sëñ Saliou gi nga ke sëñ Saliou gi sëñ Modou Aminta ko doon liggéey bëri na sax nag ci kër sëti sëñ Tuubaa yoo xam Baay Fall yi ko liggéey waaye ke sëñ Saliou gi moom sëñ Abdou Lahad ko sant sëñ Modou Aminta ngi mu liggéey ba mu koy liggéey sëñ Abdou Lahad daa bàyyi bu guddi jot mu dem di xool liggéey
di ci yéemu nag lool sëñ Cheikh Mbaye Yaaram nee na sëñ Blaat moo ma woolu bu ma ñëw mu ne ma seex bi damaa demoon xooli woon liggéey bi sëñ Modou Binta di def ci kër sëñ Saliou waaye seex liggéey ba kéemaan na lool sëñ Modou Binta da jàmbaar la waaye dama laa bëgg a nettali lool njaareem la xewe woon fi Cheikh Ibra Fall sëñ Blaat ay nettali de daal di wax sëñ Cheikh Mbaye Yaaram na ko dafa am kilifa tukkulóor bu ma sa ñëw njaareem seet si Cheikh Ibra Fall ànd ak ab dongaam la àndal bi mu dikkee Cheikh Ibra Fall woolu sëñ Yaaram Mbaye na ko demal dalal kilifa gi demal dalal ko te ñëw sëñ Yaaram dalal ko ab diir sëñ Yaaram del siwaat ci Cheikh Ibra Fall mu ne ko Yaaram ana kilifa ga mu ne ko dalal naa ko mu ne ko dënn baa nga fees dalekki araf moom moomee waaye ndongaam loolu ci gannaaw mu àndal de ko gën waaw na ko ndax ndonga li mas naa gis sëñ Bamba te moom su koo gis sëñ Abdou laa tey nettali nee na ne suuti sëñ Yaaram bàyyi ba ci kanam mu dellu ci kilifa ga nee maa ngi waxtaan ak moom ba